لله وإنا إليه راجعون ما نكوي ساق في يومي سيتان فيديو بكي درجة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم nga defal ma fatiha ak ñeen fukki xulwa ak ben joxol ñuko suñu jabar ji di jegi ba soxna ibrahim mbay soppe artiste comédien mo gëna aduna ñu ngoy saxu ci ñepp ngeen defal nu fatiha ak 41 xulwa allah wahad yalla jéggal ko te may ko aljana firdausi yalna ay bakaram yim ci aduna a jema fam marami indallah ya wi sar madad bijari